ka fay kan ngi yegsi na fay say facture moo ci gën a gaaw KPR transfert local la ñun ñoo ko moom. di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko. Sénégal ka fay kan ngi yegsi na. Iboulaye Production présente le 17 décembre 2023 à l'arène nationale. Diène Kaïré du xam ngeen ko doomu Médina Fass Colobane Gueule Tapée le fils de Boy Kaïré mi nga xamante ne nii jeexal na ay moromam yëpp moom la ñu jël nag ni ko kaay nga confirmé ci sa diggante ak Zarko mi nga xamante ne nii retour gagnant la def 3 combats 3 victoires jeexal goney Ndakaaru Ndiaye jël doon yëpp. combat bi du wax ne kii day neex dañuy xeex dañuy bëre doo ma daan. Iboulaye Production yemul foofu Laurent Ndiago la dem jëli ji le phénomène de l'arène jël daal di koy booleeg Moustapha Gueye numéro 2 l'espagnol toro bi xaar bi trompé xale yu bare bare. yow jamonoy Badara Gueye nga. mbokk yi lamb ji nag en live ngeen koy am pay per view ci seen affiche.com. xale la ak mag Bombardier ba woon ak Bombardier bi mënuñoo bokk. ma bëgg woon adduna bi yëpp que ni âge compté wul pour man. bu ñu dajee ba ronkuñ te téewante dina xam ne ni góor ëpp na ko doole mais Bombardier moom moo la gën a xam bu ma jàppee nga mel lamb ji jeex si kàttan suñu borom. dama ne mosul bëri ku mel ni man. bu dawul ñu daje laa la wax def lu neex lu amateur yi bëgg. gis nga bu jour ba dina xam ne lépp dëgg la. man ku dul ama neex bu Lamine bàyyi mën a xel moom dina tal leneen lu dul booy bu xees wala am na doole wala amul doole bu ñu dalante rek yàlla baax. barki salaate faate damay dem jixaati lu ma am jël. Drapeau Gaston Mbengue le Don King de la lutte sénégalaise Tabaski Fambo mi ci Dagana mbokk yi kan moo ko def Baba Diaw borom Thiam production ni cadeau de Noël laa leen andil soq moo koy bëree ak Jackson mu war a nekk lamb dër bi lamb der waaye lamb jàmbaar beneen combat ba ca topp mbokk yi Thiam production ni Serigne Ndiaye numéro 2 l'espoir de Fass laay jël daal di koy jox bébé Saloum mi trompé ndaw yu bari waaye combat bi Sénégal Ndiaye yëpp di xaar diggante Safi bu Thiès ak Pathé Balde doomu Fallaye Balde Kaw Gourdin dina fa jàkkaarloo ak Bulldozer Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Valdo Mbagnick Kaïré jàkkaarloo fa ak Bayma Ndiaye Karbala jàkkaarloo fa ak Lastander Ngala Déranger dina fa jàkkaarloo ak Ñaq 2 Albarka Kaïré jàkkaarloo fa ak Aliou Fat Fat Cikiri Caaco jàkkaarloo fa ak Boy Notaire ci Thiam production ay grand combat rek lañu andi lii nag mooy cadeau de Noël bi gën a neex ci at bi. jërë ngeen jëf mbokku internet yi nuyu nañ leen bu baax a baax di leen ziare ki ngeen jàkkaarlool xam ngeen ko bu baax a baax muy soq sa dugub borom ginnaaw raay borom Pikine mu war a bëre lundi 25 décembre fii ci arène nationale bi digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Jackson bu Kër Massar wala boog Jackson bu Guédiawaye combat boobu nag Baba Diaw moo ko tëgg borom Thiam production defaat gala comme ni ma koy waxee chaque jour rek le 25 décembre 2022 dafa am lu mu fa defoon mu bëgg defaat lu mel noonu tëgg combat yu gën a mag yi mu tëggoon daaw Soq Jackson Serigne Ndiaye numéro 2 Bébé Saloum waaye Valdo yaakaar naa ni ñuy bëri ci bés boobu su ma juumul moom moo leen njëkk a takk ngemb dana bëri ci bés boobu ak Caatu Waala ak yeneen booy yoo xamante ne macha allah ku ci nekk ba ngay mujj a bëre arène nationale grand combat nga bëre Soq nag mooy def combat bu mag bi maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziare bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi moom instant bi moo dàqaraare ci làmb ji moom tamit maa ngi lay bëgg bu baax a baax di la ziare. Lamine waaw ñu ngi lay delloo ziar bu baax. di la fay di sant yàlla bu baax di julli si yonent bi sant sumay ñaari waajur di ñaanal suma papa fi mu tëdd suuf sedd ci kawam di ñaanal suma yaay gudd fan ak wér gu yaram di ko ñaanal bépp waajur xam di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Soq ci loo nekk da nga raar temps yi. waaw noonu la bis bi ma jëm dafa am solo ci sama carrière nekkul bis boo xam dama ko war a jël ba pare fu nekk ma taxawaal fa wala fu nekk ñu gis ma fa wala fu nekk ma taxaw fa di wax amu ci njëriñ man dafa am bor bu ma amel làmb amelu ma ko waa Pikine sax làmb laa ko amel ndax man mbëru amateur laa événement yi ma mës a bëre yëpp amateur yi dañ koy xaar kon nag am na bor bu ma leen amel te dama leen ko war a fay te ay wax fayu ko waaw damay dem préparer wu ji rek nekk sumaru ko préparer mbër mi may bëreel. bien avant ngay am combat ngeen di signé combat bi la Soq nëbbatu bi lan moo ko waraloon wala day dëggal wax bu wolof di wax mbër su la lu màgg daan loolu nga ci jublu woon. non man sama làmb moo toll foofu du cadre mbër bi may bëre la tax wala combat moo taxoon ndax avant combat bi sax nit gisuma fenn waaw parce que man suma làmb moo toll foofu waaw parce que dama ñëw mu am nu mu demee
ma xam ne nag jàmbaar dëgg bu demee ci xare mu am nu mu demee daa war a waajalaat boppam te kenn waru ko wax moo tax rek ma dem nekk sama ruq di préparer fi ma ko defee nag fa lañ ma woowee proposé ma adversaire yu bari waaw ma ne leen Jackson moo ma gënal waaw. lan moo tax nga ni Jackson moo la gënal ndax adversaire bi par rapport ak ni muy joxee ci làmb ni muy bëree ak ni muy xeexee lan moo tax nga def sa choix yow ci moom. waaw parce que fi ma war a demaat ci làmb moo tax li ma ñàkk dama ko war a rattrapé waat vite fait te xam naa ne jël mag mu fi ñëpp kii nga daan ko du ma fa yóbbu jël naa ni fekk mbër moo xam ne tey daf may leer ni maa ko ëpp doole maa ko mun jël ko jaay ko doole daan ko yóbbu ma fi mu bëgg a yegg waaw man ma préféré bëreeg jàmbaar ma xam ne moom jàmbaar la ma jël ko pour bëreeg moom loolu moom ma booleeg Jackson mais du dara. kañ nga nangu njàmbaaru Jackson. yàgg na de Jackson bi ma koy nangul njàmbaaram du tay sax Jackson moom lu waaye waxadi xam ne ndaanaan la te bis du ko cof li war ci làmb da koy def ndax maa ngi koy expliquer keroog Modou Mbaye dama toog ak sama benn grand maa ngi koy nuyu au passage grand Thierno Niang bu nekk Kaolack Jackson dafa war a bëreeg Pape Ndoye ma fanaan këram Kaolack ñu xëy am fu ñu waroon dem man ak moom ñu xëy mu ne ma Pape Ndoye de maa ngi ko di seetaan démb muy signature ak benn mbër mu nooy waaye Pape Ndoye de dal na ci wallahi azim dina ma seetaan dina ko dégg ma ne ko Thier mu ne ma naam ma ne ko mbaadu Jackson ngay wax mbër mu nooy mu ne ma booy bu sedd sax Pape Ndoye ak ni ma ko xamee ak ni mu wexee waaw ne ak ni ma ko xamee ak ni mu wexee ma ne ko Thier mu ne ma naam ma ne ko Pape Ndoye ngi bëreeg booy bi gën a wex ci làmb booy bi dàq bëre ci génération ba pare booy bi lu ko bëti may fit bi du ko xañ day xeex day bëre te su ko Pape Ndoye xeebee rek mu daan ko wallahi azim te boobu xalaatuma ni làmb dina ma booleeg Jackson kon xam naa njàmbaarteem te xam naa ni su ma bëggoon lu yomb du ma jël Jackson ndax Jackson jël ko ci man la dépendroon dépendrul ci moom moo bëgg a bëre ak man parce que champion la te gars yi xam nañ ne bu bëreeg Sokh bu ci defee résultat dinañ ko gën a nekk nangul champion am. kon gëm nga ni Sokh le 25 décembre di nga indi beneen facette di nga wan amateur yi loo xamante ni mën nañ ko jàppee mbetteel parce que combat bi ñu bari dañ naan Jackson moo ëpp ay sens moo dàq xeex Sokh du xeex ak maanaam tolof yi de gars yi dañ maanaam lamb di nga nekk ci ay tolof mu dem ba nëbbu say qualité nëbbu sa njàmbaar boo déggee yenn wax yi lan la lay def. bruit boobu moo tax ma jël Jackson. man Lamine lamb bëri naa ci bis bu nekk wóor na yàlla lamb moom du ay adversaire bi moo mel nii wala moo may jaaxal yaakaar naa Franc bi ma koy jël ñëpp dañ ne Sokh lan moo tax mu jël Franc day xaru parce que man bëgguma lu yomb ci lamb nañ waxante dëgg man damaa bëreeg ñi gën a nekk jàmbaar ci lamb man damaa bëreeg ay Ramdaan bëreeg ay doomu dangu bëreeg ay mobile bëreeg ay Pape Mbaye man ñi ma bëreel ñëpp bi may bëreeg ñoom ci man la dépendre su ma neexoon dama leen di tegg dem bëreeg ñeneen ndax yàlla dafa dogal nit day am lu ko suñu borom di defal ci làmb wërsëg la làmb mën ci dara dàq cee bëre taxul nga ëpp ci coow làmb yàlla da koy def ci nit comprendre nga man yàlla am na lu ma may ci coowu làmb du ma naagu nag mais am na lu ma ci defal waaw te am na aussi tamit lu ma def ci làmb comprendre nga ñi ma bëreel yëpp ba may bëreeg ñoom ci man la dépendre ma bëreeg ñoom comme ni Jackson dépendre ci man rek man leen nañ ma ko jox ma bëreeg moom. mais est-ce que xam nga ne adversaire bu xat la. non amul problème man Ramine ragaluma benn bis te li si nit ñi di wax moo ma gën a neex fu mu toll nii axlu làmb buñ dee 200 personnes. waaw 5 ñoo ciy nangul Sokh ci combat am ak Jackson ndax bruit yëpp fii la may fekk. ndax gis nga est-ce que du da ngaa yaakaar lool rek. non géewu làmb dafa xat. mais est-ce que du yow da ngaa yaakaar ni 5 la ci nangu rek pourtant am na ñoo xam ne contraire la ñuy wax ci combat bi. bu ma sañoon sax wóor na yàlla du ma am benn bu ma nangul ci combat ba ma bëreeg Jackson ba pare ndax man moo may gënal. Sokh lan nga liggéey ci combat bi ba tax ngay waxee nii même signature bi gis nañ ni nangu woo xóotal sa adversaire da nga koy jox qualité yëpp waaye moom li nga liggéey d'abord balaa ñuy ñëw ci moom qualité yi si yow. non li ma liggéey loolu pour man la ndax kenn du jëm ci guerre naan samay arme ngi nii génnee ko di ko teg waaye xam naa ne man dernière sortie yi ma def bu dee loolu laa war a indiwaat ci làmb damay tekki benn yoon comme ni ma ko waxee woon bàyyi barki Serigne Saliou Mbacké ndax man Lamine xale laa te borom jom laa Lamine man borom jom laa de barki Serigne Saliou Mbacké borom jom laa moo tax yenn gàcce yu bari xajuma ci moo tax keroog bi ma mat si niileeg Marley dafa mel ni man maa jël defet
dama am lu ma naqari parce que damaa xam ne kii du Sokh yee borom jom laa moo tax yooyu noonu yëpp arrivé ma moo tax ma toog publiquement ñëpp di ma dégg ma déclaré ni man bàyyi naa làmb parce que dama toog xam ni man kii du man ma seetaan suma bopp xam ni kii du Sokh dëgg nag xam naa ni kooku du man ndax man jàmbaar laa waaw léegi nag man comme xam naa ni jàmbaar laa te xajuma ci gàcce mu bëre mu demee noonu te comprendre ma lan la mais damay toog étudier sama bopp mais bu ma toogee analyser sama bopp xam naa li manqué dem naa wuuti ko bi ma toogee analyser sama bopp xam naa ni fi ma jëm caaxaat mayu ma fa lu bari ma dëxuñu nag préparer sama bopp bu baax a baax te Lamine préparé naa de. préparé nga. bu baax sax. pare nga. wallahi azim préparé naa bu baax te le 25 décembre incha allah rabbi ak lu làmb dinañ xam ni préparé naa te bis bu ma bëgg laay bëre. ñu doon xaar ne Sokh mën na am combat bi bu ñëw day wàññi poids bi mais dañu gis na nga indi même poids de forme bi nga bëri ces 2 derniers combats yi lan moo tax Sokh chaque jour rek mu ni même poids bi laay bëri. non non fekk si meekuwuma ci géewu làmb jamono ji nit mënul xam li ma préparé wax dëgg fa yàlla waaye xam naa ni man Sokh yëg naa ni athlète laa ci combat bi. moom nga sa bopp. combat bi laa wax man Sokh xam naa ne athlète laa ci te yëg naa ne athlète laa ci te bu la 25 décembre bu ma simmeekoo nit ñi dinañ xam ni Sokh fi mu nekkoon rey na boppam bu baax loolu jarul sax wax. kon combat bi xeex dina ci am comme ni ko ñu bari yaakaaree que ni mënu ñàkk xeex parce que adversaire bi day imposer loolu ay adversaire am xeex ndax yow préparé wu nga ci bu baax. waaw Lamine man bëre naa maximum 17 combats man mbër musuma duma ci làmb te sama carrière ay xeexkat rek laa ci bëreel te xeexkat yi ma ci bëreel yëpp ku ci indi xeex bu yaay mujj bàyyi xeex ba di wuti leneen man kenn musuma duma ci làmb man bañuma xeex bi amul benn problème bis bii nii ma jëm nii wallahi azim bañuma ci bakkan bu wadd le 25 décembre incha allah xam nga bëgguma sax wax parce que xam nga rek combat bii nii du combat bu ma jël ba pare war cee nekk di communiquer di wax parce que man maa ñëw fekk ki nga xam ni ñëpp nee nañ jàmbaar la day xeex day bëre ma jël ko kon combat bi jarul communication beeg wax ci di bari moo tax sax bëgguma ci wax moo tax suñ may bëgg a jël interview sax damay bañ parce que jaru ko quoi. waaw non non yooyu yëpp jaru ko parce que xam nga lu tax lamb secret la munoo jëm ci lamb tamit loo bëgg a def rek wane ko loo bëgg a def rek wax ko mënut a nekk waaw ki may bëreel préparé na gis naa ko xam naa ni préparé na bu baax mais amateurs yi moom li ma leen di wax amal mooy billahi ku ciy xaar bis boobu ñu bëre maag Jackson lu yomb yaa ngi nax sa bopp mënuñoo bëre lu yomb. noo gisee sa adversaire dafa yokk poids wala dafa wàññi du am na doole wala. non dafa yokku poids yokku na poids am na doole kay waaw wax dëgg fa neex yàlla gis naa ko te ñun athlète yëpp la ku ci gis sa morom di nga ko jàng ci kaw ba ci suuf xool fan la gën a préparé fan moo faible fan moo fort mais gis naa ko préparé na bu baax wax dëgg fa neex yàlla te xam naa ne le 25 dinañ bëre combat bu metti bu neex sax incha allah bu dee moom li mu wax jugu ci parce que moom nee na bu arbitre bi sifflé maa ngi sa kaw waaw su jugul ci loolu dinañ bëre combat bu neex wax dëgg fa neex yàlla. da nga bëgg mu ñëw sa kaw. non loolu ci moom lay dépendre de moom moo wax ñëpp di ko déglu mu ne ak lu mën a xew bu arbitre bi sifflé maa ngi ci kawam bu arbitre wàccee loxoom rek maa ngi ci kawam mais amul problème moom na def loolu rek. moom de jàpp na ne benn danger nekkul ci yow du ci bëri du ci xeex. non non loolu da mun na ko wax nii rek mais loolu Jackson xalaatul loolu. Sokh du ci bëre du ci xeex ma daan ñu ko gën a nekk jàmbaar gën ko wopp fuuf moom waxul loolu sax même loolu su ko waxee da koy wax nii publiquement rek mais bu arbitre poussé suñu diggante leneen lay wax. waaw Lamine Sokh kaay taxaw mu juum daanu ngay bëreeg moom waaye kaay ma jëlee ko fi sax benn mbokk du la ko digal kaay duma ko daan ko sax benn mbokk du la ko digal. contact yi doy na am nga ay sparring partenaire yoo xamante ni moom ne yor nañ même style que sa adversaire bi ngay bëre muy Jackson. non moom laa lay wax dama ne la loolu suñuy mbir la contact yeeg musculation baag yéeg din baag xam nga loolu moom suñu mbir la. waaye daal en tout cas xam naa ni préparé naa daal j'ai bien préparé. sentir nga Pikine ci combat bi. ah waaw man Lamine man Pikine laa dëkk man waa Pikine ñoo ma gën a bëgg combat bi sax man waa Pikine combat bi mu taxawee ba léegi nii may wax ak yow nii bu dul interview gisuñu ma de gisuñu ma kenn mënu laa ni Sokh mu ngi fii ñi ma daan fréquenté
fi ma daan nekk suba ak ngoon guddeeg bëccëg ak ñi ma daan dégganteel matin et soir yëpp amul ku la naan gis naa Sokh fii wala romb naa ko fii te ñoom ñu ngi waajal combat bi kon du ay gis-gis ak ñàkk gis-gis man Pikine laa dëkk sama papa ak sama yaay fii lañ dëkk sama famille fii lañ dëkk man Sokh fii laa dëkk sama jeunesse fii laa ko defee ginnaaw raay bii mbër buy takk ngéem bu fii Pikine ëppale woo ma dara Pikine damay déglu souvent ñu may poser question boobu ndax waa Pikine ñu ngi waaj combat man heure bu ma jugee Pikine jóg man deretu Pikine mooy daw sama yaram AS Pikine dama koy topp ba ay Casamance ndax bëgg Pikine mbëru Pikine musul bëre te teguma ci sama bakkan loolu leer na àdduna muy ñi fi nekk ñi mag muy ñi fi nekk ñu ndaw ku ci am sa bis di nga ma sentir ci sa wet suba ak ngoon guddeeg bëccëg Pikine lu fi waaye xewle maa ngi fa kon man lan laay bëre di xel ñaar ndax waa Pikine dinañ ma wuyu si wala du mu ñu wuyu si waa Pikine xam nañ ni Sokh jàmbaar la yoonu ndaw nag mënut a ñàkk ay gar-gar ak yooyu mais Pikine laa la wax buñ doon wër 4e personne biñ gëm Sokh lañ lay indil teg duñ la tegal keneen kon man sant naa yàlla bu baax man doomu Pikine laa suis fier d'être Pikinois te du ma cuuc fii càpp fee man xaw ma loolu man lu may def direct laa koy def man dëggu laa xam lu may def nag su ma ko mënul def ak dëgg damay toog jàpp sama ñaambur ndax kenn moomu ma. kenn moomu la. open press bi kañ la. non combat bi moom defuñu si open press dañuy def point de presse rek waxtaan après mooy loolu ndax combat bi moo laaj loolu. ok kontaan nañ si yow ñan ngay woo ci combat bi. waaw lii nag Lamine dama bëgg nga génneel ma ko waaw suma xarit suma lépp ku ma manqué sax muy Cheikh Ahmed Cissé. waaw Lamine kooku nit ku baax la kooku nit ku mu bëgg la parce que ku taxaw lamb mbër yëpp nekk ci mu ne Sokh mooy sama mbër ak njaaytin tey mu am nu mu demee ci côté am ñëpp di ko ŋàññ erreur day dal doomu aadama comprendre nga loolu ko dal accident làmmiñ la mais nit ñi mënoon nañ ko comprendre ndax fii Sénégal la te lu nekk xew na fi jàll mais boo weexee dunk lu ñëw rek day dal ci sa kaw te li mu wax man Sokh du ma ne rafetlu naa ko de rafetlu ma ko erreur la ndax doomu aadama la comprendre nga te maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex ndax suma nit la suma xarit la nit ku baax la combat bi mu taxawee daj na ci lu nekk wallahi azim li gën a néew ci lu mu doon yëkkati ci doomu xaalis du ma ko jox 500 000 la doon yëkkati million yëkkati ko jox ma ko ni ma demal nga préparé barki alxuraani karim di woo ay nit ñu may jàppale di ma ñaanal kon kooku tey su demee nii manqué na ma frère maa ngi lay siyaar bu baax di la wax ni sama xel ak sama lépp a ngi ci yow man doomu aadama laa te góor laa te du ma fàtte nit barki Serigne Saliou Mbacke te du métti may dellu tànk ginnaaw wala du métti may taxaw naan xaw ma la woon wala dara suma nit nga suma frère nga yow suma deret nga Cheikh Ahmed Cissé ak lu mën a xew boo gënoon a yées ci àdduna man Sokh dama lay téye ndax xam naa sa jikko xam naa sa xol foo mën a nekk yàlla na la suñu borom defal jàmm frère nit ku baax nga barki Serigne Saliou Mbacke man mun naa ko seede ndax kuy dimbali chaque jour lu mat 1000 personnes jafe na ci dëkk bi te chaque jour Cheikh Ahmed Cissé dina dimbali 1000 personnes sama kanam mu leer ma man du ma wax lu ma leerul kon nit kooku noonu tey manqué nañu quoi maa ngi koy siyaar bu baax gaynde tey maa ngi lay bëggee bu baax a baax barki Serigne Saliou Mbacke beneen bi ma si teg di gërëm waa Somone xam nga di gërëm mère Aminta Boy moo ñu doon toggal di ñu defal lépp di frère ci Tigre bu Somone Tigre bu Somone tamit nit ku baax la nit ku sonn ci Sokh di gërëm maire Sali bi maire Somone Salifou Diouf maa ngi koy gërëm bu baax a baax kooku mooy borom Somone moo nekk Somone nekk nit ku baax nit ku social xam nga di gërëm Modou Gueye président AS Pikine comprendre nga suñu frère la di gërëm Modou Fall di gërëm Ibou Dieng tamit Ibou Dieng président suma waay la di gërëm Diop social kooku suma kilifa la suma frère la suma lépp la nit ku baax nit ku sonn ci man comprendre nga di gërëm Sayer borom Somone maa ngi koy gërëm bu baax a baax ay ñoom lampe défoncé xam nga Daouda Wakaam suma frère ay ñoom Khadim Diall mafia Sokh bi yëpp dof yëpp maa leen di bëggee di leen gërëm di sant waa Casamance bu baax a baax ndax man doomu Casasin la sama yaay joolaa la suma papa joolaa la maa ngi leen di sant bu baax di gërëm nag waa île bi waa Ñoojoor maa ngi leen di gërëm bu baax a baax waa Falia suma maire yi du ma leen fàtte mukk di gërëm waa Jonwaar nag waa Jonwaar maa ngi leen di gërëm bu baax a baax di gërëm kule yëpp jàpp nañ ci combat bi
waa Jonwaar kule yi maa ngi leen di gërëm bu baax a baax su may kilifa lañ te maa ngi leen di gërëm bu baax di sant nag suma papa Bayel Saw borom Samba Dia waa Samba Dia yéen ñëpp maa leen di woo ci combat bi man Bayel mooy suma papa kon doomu Samba Dia la maa ngi woo waa Samba Dia yëpp di woo Wilane yëpp di leen wax combat bi seen combat la Wilane encore une fois le 25 décembre seen bis la yéen a mën a jaay ma ko jaay naa leen ko di gërëm jegeen yëpp waa Thiès maa leen di gërëm bu baax a baax di gërëm waa Saloum nag waa Saloum maa leen di gërëm bu baax waa Paymar sama góor gi nekk foofu góor gi Diop maa ngi lay gërëm bu baax a baax comprendre nga di gërëm sëñ Fallou Njare maa ngi lay gërëm bu baax di gërëm waa Njare bu baax a baax di gërëm nag suma waa écurie waa xam sa cosaan di ñaanal mbër yi fa nekk yëpp suñu borom defal leen jàmm ñoom tas yaakaar suñu borom defal leen ay ndam yu kawe di ñaanal suñu entraîneur moo maa ngi koy sant bu baax ak suñu papa Malick Ñing ak lëppi ay ñoom Vieux Touré ñoom Zoro ñëpp waa ginnaaw raay yëpp maa leen di ñaanal jàmm jaajëf Lamine. drapeau Gaston Mbengue le Don King de la lutte sénégalaise Tabaski Fambooj mi ci Dagana mbokk yi kan moo ko def Baba Diaw borom Thiam production ni cadeau de Noël laa leen andil soq moo koy bëree ak Jackson mu war a nekk lamb dër bi lamb der waaye lamb jàmbaar beneen combat ba ca topp mbokk yi Thiam production ni Serigne Ndiaye numéro 2 l'espoir de Fass laay jël daal di koy jox bébé Saloum mi trompé ndaw yu bari waaye combat bi Sénégal Ndiaye yëpp di xaar diggante Safi bu Thiès ak Pathé Balde doomu Fallaye Balde kaw Gourdin dina fa jàkkaarloo ak Bulldozer Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Valdo Mbañi Kayre jàkkaarloo fa ak Bayma Ndiaye Karbala jàkkaarloo fa ak Lastander Ngala Déranger dina fa jàkkaarloo ak Ñaq 2 Albarka Kayre jàkkaarloo fa ak Aliou Fat Cikiri Caaco jàkkaarloo fa ak Boy Notaire ci Thiam production ay grand combat rek lañu andi lii nag mooy cadeau de Noël bi gën a neex ci at wi